Sen Sports 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. kii di Mbaye Diagne dugalaat na beneen bal gannaaw bi nga xamante ne ni ki semaine bi ñu génn rek dugaloon na ñaari bal ci match de préparation bi nga xamante ni Galatasaray ñu ngi ko doon amal seen diggante ak Galatasaray bee te ki nga xamante ne moo di Mbaye Diagne dugaloon ñaari bal ci jongante yooyu de dugalaat na beneen bal ci geneen jongante gi nga xamante ne Galatasaray amoon nañ ko seen diggante ak football club bii di Istanbul muy match de préparation yi nga xamante ne ñeel na saison bi ñu dëkkmal kii di Mbaye Diagne gannaaw bi nga xamante ne dellu si na jógee foofu la ca Bruges muy niki daaw mu amoon fa saison bu jafe jamono yi kii di xibaar yaa ngi xam ne moom attaquant international sénégalais bi le mu ngi wane na daal jamono yi mu ngi ci forme bu jéggi dayo ñaari jongante yi nga xamante ni joué na ko foofu la ca Galatasaray ñetti bal la ci dugal muy wane na rek ki nga xamante ne moo di Mbaye Diagne jamono yi taxaw na temm ngir wane boppam ci saison 2020-2021 bii ñu dëkkmal ki nga xamante ne moo di Edouard Mendy nekk gardien international sénégalais bi di évoluer ci football club bi di Stade Rennais gannaaw bi nga xamante ni ñii di waa Chelsea football club ñu ngi koy topp ci jamono yi le buñ sukkandikoo sax ci këyiti xibaar bi ni ki semaine bee ñu génn Chelsea defoon na offre bu toll ci 15 millions d'euros ngir mën a signé ki nga xamante ne moo di Edouard Mendy yóbbu ko foofu la ca Stamford Bridge waaye buñ sukkandikoo ci këyiti xibaar bi Rennes dañu delloo woon xaalis boobu maanaam dañ ko toonoon daaw tax ba ñi nga xamante ne ñoo di Chelsea football club buñ sukkandikoo ci këyiti xibaar bi de defaat nañ beneen offre ngir mën a am ki nga xamante ne moo di gardien bii di Edouard Mendy buñ sukkandikoo ci këyiti xibaar bi Chelsea football club def nañ beneen offre bi nga xamante ne bu ñu koy xayma dina toll ci 20 millions d'euros wala 18 millions pounds wala 18 millions ci xaalisu Angleterre bu ñu koy xayma muy toll ci 24 millions ci xaalisu dollar Chelsea football club def na ko jamono yile di déglu ñi nga xamante ñoo di Stade Rennais ndax dinañ mën a jot ci ki nga xamante ne moo di gardien international sénégalais bi la di Edouard Mendy ngir mën ko yóbbu foofu la ci Stamford Bridge jamono yi ki nga xamante ne moo di Edouard Mendy di gën di jege ngir génn ci football club boobule di Stade Rennais jongante gi nga xamante ni sax Rennes doon nañ ko amal ci weekend bi seen diggante ak Montpellier ki nga xamante ne moo di Edouard Mendy bokkul woon ci yooyu la jongante Mbaye Diagne wala Mbaye Niang moom mu ngi woon ci banc bi donte ne sax mujjul dugg ci yooyu la jongante waaye ki nga xamante ne moo di Edouard Mendy moom bokkul woon sax ci feuille de match bi muy wane na rek jamono yi moom international sénégalais bi le ak génnam foofu la ca Rennes jamono yi mu ngi gën di leer Chelsea football club def offre bu toll ci 20 millions d'euros dinañ topp xibaar bi fu muy mujj Ismaila Sarr gannaaw bi nga xamante ne football clubam boobule di Watford dañu wàcce ci deuxième division bi ak génnam ci football club boobule muy gën di leer gannaaw bi nga xamante ne Liverpool pare nañu ngir fay 45 millions d'euros yi nga xamante ni moom la Watford doon laaj ci jamono yële Manchester United Crystal Palace ak Liverpool mooy ñetti club yi nga xamante ni jamono ñu ngi topp moom jeune attaquant bi di Ismaila Sarr toll ci ñaar fukki at ak ñaar bu sukkandikoo ci këyiti xibaar bi Liverpool dañu fi ñu tegoon seen bët mooy ci jot ki nga xamante ni moo di Adama Traoré te nekk foofu la ci Wolverhampton waaye bokk na ci condition yi nga xamante ni teg na ko mooy dina am place titulaire maanaam bokk ci 11 de départ yi nga xamante ni ñu ngi foofu la ca Liverpool lii tax ba Jürgen Klopp ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Liverpool toon seen attention ci ki nga xamante ni moo di international sénégalais bi lee di Ismaila Sarr te bu ñu sukkandikoo ci këyiti xibaar bi Reds pare nañu ngir fay 45 millions d'euros yi nga xamante ni moom laa waa Watford di laaj ci jamono yile